والسلام ويامر من جهة نفسه أو ينحى من جهتيهما فضال مضل. وإلى هذا أثرته بقولي ووجبت طاعة من يخفى الرسول صلى الله عليه من به يحبو بسول من رؤساء دين الكمال من لا يرى منهم سوى الجمال. loolu la mu jublu mooy nee na murid bu dëggal bu bëggee jëriñu day fas ne sëriñam mooy diggalam digganteem ak boroomam lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi ko te mu wóolu ne sëriñam du ko digal loolu loo xam ne lii yàlla digal nag ko du ko tere loolu loo xam ne lii yàlla tere nag ko koo xam ne lii ne mooy sa pas-pas da nga làq nga ne yëpp ci àddina ak alaaxira da nga làq njëriñ ñëpp àddina ak alaaxira koo xam ne day digle tey tere ci lu ndigal yàlla ak ndigal yonent bi di digle rek ngir boppam wala muy tere rek ngir boppam ku sànk la moom ñoom àndal ñëpp. loolu moo tax ma wax ne war na ci topp ñu topp koo xam ne day xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di topp kilifa yi nga xam ne daway mat lañu nga xam ne du ñu jox du ñu seet lu baax di ko def loolu mooy benn waxtaan wi fi yes mooy wax na ne qalbul mu'minu kal madar wa qalbul kaafiri kal xajar wal xikmatu kal matar. loolu mooy xolub ku gëm yàlla moo ko gëm suufa yem xolub ku wedd yàlla moo ko dajee yem waxtaanu yàlla moo ko tawa yem tey kon nag xam nga ne ab taw fu mu fekk dañu suuf da koy seeyal waaye fu mu fekk doj du ko jëriñ dara yàlla ku bëgg yàlla wax yàlla ku bëgg yàlla la jëriñ. Sëriñ Tuubaa wax na ne wasiikum bi sitti kalimaatin fiihinna sittu mi'ati faa'idatin إذا استخل الناس بالخلق فاستخل أنت بالخالق وإذا استخل الناس بالعلم فاستخل أنت بالعمل وإذا استخل الناس بالظاهر فاستخل أنت بالباطن وإذا استخل الناس بالدنيا فاستخل أنت بمارة الآخرة وإذا استخل الناس بالعيوب فاستخل أنت بعيوب نفسك كن متأنسا برب الناس كن مقتديا بالصالحين ولا تكن ملتفتا للناس. loolu mooy dénk naa leen yéen taalibe yi juróom-benni baat yi yoo xam ne am na juróom-benn téeméeri njëriñ. loolu mooy bu nit ñi soxlawoo jëm ci bindeef soxlawoo jëm ci ka leen bind mooy sa fulla bu nit ñi soxlawoo jëm ci xam-xam soxlawoo jëm ci jafe ga bu nit ñi soxlawoo jëm ci lu feeñ soxlawoo jëm ci la biire baatin bu nit ñi soxlawoo jëm ci adduna soxlawoo yow jëm ci dundal alaaxira bu ñu soxlawoo daal ci maanaam dundal addina soxlawoo yow dundal alaaxira bu ñu soxlawoo jëm ci ayibi jàmbur yi soxlawoo yow jëm ci seet sa ayibi bopp mais na nga wéttalikoo sa borom nit ñi te bul wéttalikoo leneen ña yor na nga nekk di roy ña baax te bu roy ñi nga xam ne tekkiwuñu daal te jëm fenn ku bëgg a ne danga jëmoo fenn day Sëriñ Tuubaa dala wax ne wa mataa ra'ayta baaran fal tuhibbahu wadni minhu wa mataa ra'ayta faajiran fala tuhibbahu wala tatlub mulaasamatahu wa mataa kunta fi birrin fadum alayhi wa mataa xaraja ahadun ilaa fujrin fafirra minhu wa mataa ra'ayta kaafiran fala tasunna annahu qaadirun ala ad-darari alayhi li'anna al-maghruura maghuurun haysu baana wahsin zannaka bi rabbika wala tusii zannaka bihi abadan wa mataa zananta annahu qaadirun ala kulli shay'in araaka annahu ala kulli shay'in qadiir wa mataa tazunnu annahu lam yakun kadhaalika araaka qudratuhu fi man tazunnuhu qaadiran haka sallallahu alayhi wa sallam. loola la mu ci jublu mooy nee na saa soo xam ne gis nga koy topp yàlla sopp ko te jege ko
boo gisee koo xam ne toppul yàlla bu ko sopp bu ko topp bul bëgg a taxaw moom itam waxtu boo xam ne nekk nga ci lu baax it sax ca képp koo xam ne ki génn nga ci def lu baax na nga ko daw waxtu boo gisee koo xam ne kii wedd na yàlla bul jort ne mën na dara ndax yàlla rek fi ne ngir kuy war dañ lay war ku waru dañ la ngay waru fu mën a feeñe xam ne kuy waru da ngay waru rek na ngaa seen jort ci sa borom te bul ñaaw jort ci sa borom waxtu boo xam ne jort nga ne yàlla mën na lu ne yàlla dana la won ne la mën na lu ne waxtu boo jortee ne yàlla mënul dara nag yàlla dana la won ca la nga jort ne mënu ca dara lam def lépp dana nga jort wasalaam Sëriñ Tuubaa dal wax ne al waladu waladaani waladul qalbi waladul sulbi waladul qalbi yarisul xaal waladul sulbi yarisul maal ne doom ñaari doom la doomi yaram ak doomi xol ne doomi xol day doon baatin doomi yaram day doon alal doom mu dellu ne Sëriñ Tuubaa dellu ne man yasra'u xayran yuxsidu xibtatan wa man yasra'u xayran sarran yusiru nizaamatan ku bay lu baax góob luñ lay ñee ku bay lu bon góob loo rëccute góob rëccute kon nag mel na ni ku am xel day góob loo xam ne bu ko day bay loo xam ne bu ko góobee ñu ñee ko waaye du góob loo xam ne du bay loo xam ne bu ko góobee rëcc ko mu dellu ne Sëriñ Tuubaa dellu ne jaawastu naas wa maa fi aydi naas ila rabbi naas falamma wasaltu ila rabbi naas axtaani nafu naas wa kafaani duru naas jéggi naa nit ña ak la nekk loxoy nit ña jëm ca borom nit ña ba ma yegg ci borom nit ña jox na ma la njëriñal nit ña fegal ma lor nit ña Allah kay ma Sëriñ Tuubaa wax ne dala wax ne anna al amra isnaani amru nafsi wa amrullahi wa amma amru nafsi fa awwaluhu tayyibun wa axiruhu kaarihun li qawlihi taala inna nafsa la ammaratun bis-suu'i wa amma amrullahi tabaraka wa taala fa awwaluhu kaarihun wa axiruhu tayyibun li qawlihi taala inna laa ya'muru bil-'adli wal-ihsaan wa amma amru nafsi fa huwa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa amma amrullahi fa huwa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wasalaam kay nee na ndigal yàlla ndigal yi yaar lañu ndigal yàlla ak ndigalal bakkan ne ndigal yàlla njël mi nga day naqari mujj a neex ndigalal bakkan njël mi nga day neex te mujj a naqari mooy nag ndigalal bakkan nag bare mooy am ti boo seen woo seen la ko mooy bari na lu ngeen di bëgg te fekk muy seen lor ndigal yàlla mooy asante ko seen woo seen la ko bari na lu ngeen di bañ te fekk muy seen njëriñ mu dellu wax ne fa jamia ma yaqtulu bari insan ala thalathati aqsami alhimmatu ma kaana lillahi aw fillahi fa asaaruhu asraaru wal ihtimaamu ma kaana lil fa asaaruhu anwaaru wal hammu ma kaana li dunya fa asaaruhu sulumaatun wa aqdaaru ne soxla yeeg itte yi ak li ñu itte yooyu yëpp yett la ne itte ji nga xam ne moo ci gën a baax mooy joo xam ne dafay jóge ci yàlla jëll ci yàlla ne ko loolu am na lu mu jur la mu jur mooy ay bët bët yu rafet yu dox sa digg sa borom ak leer ne li ñuy itte woyi jëm ci àllaaxira ne loolu la mu jur mooy ay leer li nga xam ne moom mooy itte dong ji jàmp-jàmpe nga feej feej dukki fu la nga dugg fa génn fa ngir bëgg àddina ñee àddina doon ko moom ne loolu nag la muy jur mooy ay lëndëm ak i nax-nax rek mu dal wax ne fa kullu saxbatin lillahi fa axiruha alhamdulillah wa kullu saxbatin laysa lillahi fa axiruha inna lillah ne yëpp àndandoo joxe da ngeen a ànd te yàlla tax ngeen ànd la bala ngeen tàggoo da ngeen nekk fu bunta àjjana ku nekk jëm si kër naa alhamdulilah la si hadina li xeetam maa ko leen tëdd ne kon ku nekk day wax alhamdulilah alhamdulilah soo waay tuwaakal alhamdulilah tuwaakal alhamdulilah mais àndandoo boo xam ne nag àddina doo nga tax ngeen ànd ko nag kenn ku ne bala ngaa tàggoo sa morom wax ko ku nekk na soon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bokkul ma waaj ci yaay ci ma la jël nekkati kii nii la mel xaw ma woon nii la mel kon du ànd mukk mu dal wax ne
wa matee tawajjahat naasu ilayka wa tawajjahta anta maam ila rabbi naas nafa kuma naas ilal jannati wa matee tawajjahat naasu ilayhi wa tawajjaha maam ila nafsi aw ila nafsim dafa am rabbi naas ila naar yi waxoon naas wala jannati wala yasubillahi taala ne koo xam ne ci jublu si na la nga jubal leen ci yàlla yéen ñëpp yàlla daal leen boole jëriñ yow mi leen jubale ci yàlla ak yow ak ñoom ñoo ci jublu yéen ñëpp yàlla daal leen bokk jëriñ caaj ba ngeen tàbbi àjjana ne ku ne ñuy jublu si nag nga jubal leen sa bakkanam bopp wala seen bakkanam bopp yéen ñëpp yàlla leen yokk jëme sawara wala yasubillahi taala sëriñ bi daal wax ne al barakatu isa daxalat fii shay'in xayrin kasaratu wa aksarahu wa in kaana shay'un min xayrin min xayrin qalalatu wala dabu isa daxalat fii shay'in xabihin xasanahu wa axsanahu wa in kaana shay'un min jamin xabahu wa aqbahu mais barke buñ ko jëlee ci lu bari mu néew buñ ko dugalee ci lu néew mu bari ne tegi buñ ko jëlee ci lu rafet mu ñaaw buñ ko dugalee ci lu ñaaw mu rafet mais barke nag ab néeg la teggee bunt ba loo jottale ci biir néeg ba mukk ndara nga jaar ci bunt ba waaw tool bu weti ba bi mu dellu ne as-saa'ilu isnaani saa'ilul maal li yasta'ina ala taatillahi taala wa saa'ilul maal yansi bi rabbahu ومن يطيع بربه فانتي لأنه يقولك الجنة ومن يشي بربه فانتي لأنه يقول بينك ومن النار يقول نسول الجنة نيني لاج ñaar lañ kii day laaj ngir di ko toppe ci yàlla kii day laaj ngir di ko moy ci yàlla ne ko ci nag jox ko ndax ne ki nga xam ne da koy toppe ci yàlla li nga ko jox da lay womatal lépp lu baax ba tabala ne ki nga xam ne da koy moy ci yàlla jox ko ndax ne li nga ko jox da lay xaar ci lépp lu bon ba musal ci sawara waaw Sëriñ Tuubaa dañu wax ne an-nahaaru shaafin laa tukaddifu bil aasaam wal laylu tawiilun laa tuqassir bil manaam ne bëccëg lu leer la bul ko lu ndemal ci bakkaar ne guddi itam lu yàgg la bul ko gàttal ci nelaw loolu nga xamoon dañ ko leeral mu leer nañ mu dal wax ne assalaamatu wal aafiyatu fi dunya wal aaxirati tatawalladaani min niyyatil xayri wa xawlul xayri wa fiilil xayri wa mulaasamatul xayr ne jàmm ak mucc àddina ak àllaaxira ñoom ñi ngi juddoo ci ñoom ñaar ñi ngi jàmm ak mucc ñi ngi juddoo ñoom ñaar ci yéene lu baax wax lu baax jëf lu baax taxoog lu baax kay mbakki Sëriñ Tuubaa dal wax ne استولوا ما يسيركم إلى قبركم ويؤنسكم فيه وهو الأمر الثالث قبل السير إليه الإيمان والإسلام والإحسان هي المؤنسات الإيمان أن لا تشرك بالله شيئا والإسلام أن لا تترك شيئا مع المفتاح والإحسان أن لا تتفل إلى الخلق إن عملوا أمنت معهم وإن لم يعملوا أمنت وحدك يعني ngeen soxlawoo leen di gunge ci seen bàmmeel ak lu leen fay wéttali loolu nag mooy jëf ju baax bala ngeen caa dem ñee gëm yàlla ak jébbalu ak rafetal mooy yëfay wetti ab jaam gëm yàlla nag mooy bañ a bokkaale yàlla dara te xam ne yàlla moom dong nga fi ne lañ bëgg loolu moom moo bind lépp moo wiñ fépp moo bind ñëpp mooy def lépp loolu mooy limaan islam mooy lañ la digal nga bañ caa bàyyi dara loo mën lihsaan mooy ngay rafetal kuy ñaaw rek nga rafetal yow rek te xam ne bañ a faale kenn te xam ne ku def lu baax sa bopp ku def lu bon sa bopp te bañ a seet la nit ñuy def kuy seet li ñu la nit ña baaxee ñeewaale nga baax da ngay seet na ngay baax yow rek mu dellu ne moom Sëriñ Tuubaa dellu ne wala tuutu xasanaatikum li ahadin min as-saalihiin wala taxammalu sayyi'aatikum li ahadin min al-muslimiin fa man aba ahadun min as-saalihiin axasa maalahu min al-xasanaati lahu wa man aba ahadun min al-muslimiin faqad xamala an sayyi'aatihi ne bu leen jox seen lu baax kenn ca ñu baax ñi bu leen fab lu bon kenn yéen ne ko ayibal ku baax ñu fab sa lu baax jox ko ayibal ku bon ñu fab lu bon jox la Sëriñ Tuubaa dellu ne wa min alaamati saadati hubbul xaqi wa talabul xaqi wa mulaasamatul xaqi wa niyatul xayri wa qawlul xayri wa fi'lul xayri wa mulaasamatul xayri ne man nga dem texe ko bëgg a xam texe naa ndéet seetal ba xam bëgg na dëggam déet ak takkoon ak dëggam déet ak dana jëfe dëggam déet ak dana waxe dëggam déet waaw moo ne
koo xam boo ko bëgg xam texe na am déet na nga seet ba xam da nga dëggam déet ak dana jëfe dëggam déet ak dana waxe dëggam déet ak dana taxoog dëggam déet ak dana yéene lu baaxam déet ak dana wax lu baaxam déet ak dana jëf lu baaxam déet Sëriñ Tuubaa dana wax ne أن الله تبارك وتعالى وهب لي ما أشكره ووجب عليكم ما أن تشكروه وذلك أربعة أشياء وهي الأول أن جميع المسلمين والمسلمات الأحياء والأموات بين الإنس والجن والملائكة كلهم خطبوا عن رضا والثاني أن من تعلق به فهو خير إلى يوم القيامة يوم دخولهم الجنة المنتقم والثالث أن كل عدو يفر مني ويحسر ويخافني ويتقى مني والرابع أن كل من يدعو إلى الله ولو لم يكن متعلقا به في الشر ولم يشر علينا فإنه يكون ضالا مضلا مع قومه. sëñ bi daal wax ne yàlla may na ko yenti yëf yoo xam ne war na ñun ñu ko toppee ñu sante ko yenti yëf la ci jëkk mooy koo xam ne ki gëm nga yàlla si gëm yàlla si sell muy jullit bu góor wala muy jullit bu jigéen nga dund mbaa nga dee diggante nit ñi ak jinne yi ak malaayika yi ñoom ñëpp marché ñu gërëm ko daana nit nag yooyu yëpp gërëm ko war ngaa siggi ñaareel ba nee na képp koo xam ne aju nga ci moom te aju ko dëggu te lu li nga xam ne ko nga bàyyi ko kawe nga ko dul yóbbu yow na xeamati bés ba nit ñëpp yi tàbbi àjjana mais ñetteel ba ne bépp noonu koy dowati la waaye di doog benn noonu mais ñeenteel ba képp koo xam ne nga woote ci jëme ci yàlla yonte bi te sa xol gàntu mbiram ci lu na bëgg lu feeñ yaa ngi ñu naan la ñëpp sànku ngeen fii wax na ne Sëriñ Tuubaa wax na ne law alima naasa maa huna la baadaru ilaa talabi bi walakin lammaa jahiluu talabuhu uruf ne bu ko ne nit ñi xam nañu ne nekk fi man kon ñu gaaw ci wut si ko nde lu ñu mën a wuti fii la gën a gaawee waaye boo ko xamul nag ñu ngi wut leen feneen Sëriñ Tuubaa nee na kullu amrin dunyawiyyun in lam yakun ma yatawassalu ila amrin uxrawiyyin fa baatilun ne mépp mbirum àddina moo xam ne mënut a yegg àllaaxira jëriñ la fa doo def ko ni loolu dara ndax du mujj sax ne al muusilu ilallaahi fa baab wal muusilu ilaa xayrillaahi fa hijaab ne lépp loo xam ne lii boo ca yoon woo xam ne boo ca tege sa tànk yegg ci yàlla bunta ngoog ne yoon wu ma doon nga ne ca te nga xam ne doo yegg ci yàlla xam ne kiiraaye moom dafa kii yëg sa dëgg sa borom luy tax nga jubali ko sa borom daal sa kiiraaye lépp luy tax a yegg ci yow ci yàlla nag sa bunta mu del na ak tawaxul moosilatu ilallahi tabaraka wa taala xanaa la jël fati xalaat laakin ak soo boo ilallahi adabul mardi yu nee na yoon yi nga xam ne ñooy yeggal nit ci yàlla ne yu bari la ñoo ñu ngi toll nit ñi waaye teg yi ba teg na gaaw jëm ci yàlla mooy teg yi ñuy gërëm xam ay bi nit nëppal ko ci xam awray nit bañ koo xool mën a fayante nit te doo fayante moom mooy teg yi ñuy gërëm ñee koo xam ne kii wayen tawaada tasfar bir tifaayin wayen tabaara tasfar bir intifaayin wa man tawaada lillahi tabaraka wa taala fa awallahu laa taala baraka illa bi tabaraka wala bu alkadul mutabarrikin nee na koo xam ne torox lu nga da nga yëkkatiku koo xam ne yëkkatiku nga ca kaw da nga wàcc fi suuf mais koo xam ne barkeelu nga da nga jëriñu koo xam ne ki mu la barkeelu du am barke Sëriñ Tuubaa wax na ne alfadailu walmasaaya farrat wa qarrat wa sakanat wa tawajjahat wa makasat wasdahamat lil mutawaadi
الرسائل والرسايا فرت وقرت وسكنت وتوجهت ومكثت وازدهمت للمتكبر. الفضائل والمسائل تدل المتواضع وتقول صاحبه للجنة. الرسائل والرسايا تتوب المتكبر وتقول صاحبه للنار. ومن امتثل أوامر الله واجتنب مناهيه دخل الجنة بخير حساب، ومن لم يمتثل ولم يجتنب فله نصيب من النار ما لم يتب. الخير لا ينفعك إلا بالخير والشر لا يدرك إلا بالشر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. loolu mooy ngeneet yëpp ak may yëpp daw na sax dal jublu ci nga xam ne dafa tawaxul ngir yàlla. ñooy yu bon yëpp ak caay-caay yëpp daw na sax dal jublu ci nga xam ne dafa rëy. mu ne la ngeneet yëpp ak may yëpp day sàkku ko kuy tawaxul ngir yàlla ndali ko tàmp ne ko doon dem àjjana. ñooy yu bon yëpp ak yu ñaaw yëpp day sàkku ku rëy wóomal ko ne ko nan dem sawara. mais koo xam ne ngay topp ndigal yàlla yi te bàyyi lu muy tere da nga tàbbaa joon te jëy solo isaab. koo xam ne na nga topp yàlla na nga war a bàyyi lu muy tere nag am nga cër ci sawara. fekk tuuboo waaye ko tuub ñu jégal la. mu ne lu baax nag doo jëy ndara nga def lu baax lu bon doo lor ndara nga def lu bon. lu bon kenn du woo am kenn daal. laki nag solo na si lay dama. Sëriñ Tuubaa loolu ñu seetlu ne ana benn dunya lam yakun fiiha illa isnaani al adab wal barakatu wa qaddima al adab min al barakati la'anna al barakatu laa taji'u illa min al adab wal adabu isnaani adabu baynaka wa bayna rabbik ولم تسل أمره واتبع نهيه وتشكر نعمته وتصبر على بلائه وعلى معصيته. من دي فإن تعتقد الحمد لله وإلا فاستري وأمر الأدب الذي بينك وبين المشرك فإن لا تسلمه ولا تسلم ماله بل أسلمه عنه أو يستره. mais kenn mënut a am barke te amoo teggin ne teggin ñaar la teggin yi nga xam ne dox na sa diggante yàlla ak yooyu nga xam ne dox na sa diggante say bokk say dëkk mais teggin yi nga xam ne dox na sa diggante yàlla mooy nga topp kon loolu la digal bàyyi la nga tere te lu mu la jox nga sant ca te lu la teg nga muñ ko mais teggin li nga xam ne moo dox sa diggante li nga xam ne nag dox na sa digg teggin yi dox sa diggante say morom nag mooy nga bañ a tooñ kenn te bañ a fab àll kenn bañ naa fekk kenn ndax loolu lépp loolu duñ la ko fay bul naa fekk kenn bul war kenn bul nax kenn bul toppale kenn loo wax ne ci yow bu ko defee ku nekk lu mu la wax ne ci moom waaye boo dee war nit mbaa nga di ko jéem a lor moom mu daal di fi xelal ndax yéneem képp ndax li ko war la ko xam mooy loo ko def mën na la ko def kon nag ku bëgg a mujj da ngay fexew bul ji kenn loo xam ne lii bu la war kenn loo xam ne lii boo ko fayee saxol tàng sëriñ bi daal wax ne al insaanu salaasatun mu'minun haqqan wa kaafirun haqqan wa munaafiqun kullu zaalika fi kitaab bi wa qaala Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wa huwa al-mu'minu wal munaafiqu haqqan wal kaafiru haqqan allaziina kafaruu sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun wa huwa al-kaafiru والمنافق من الناس يقول آمنا بالله واليوم الآخر وهم بالمؤمنين يخادعون الله وهو خادمهم والمنافق فناتهم الله جميعا يا أيها الناس اعبدوا ربكم واعبدوا ربك حتى يأتيكم اليقين yéen ñëpp li ma leen digal na ngeen ci wéy mais bii dëgg ak yéefar dëgg ak naafeq ne julli dëgg bi mooy ki nga xam ne gëm na yàlla te topp la mu ko digal yéefar bi mooy ki nga xam ne boo ko xuppee ak boo ko xupp la yem loolu fen loo ko wax rek caaxaan la ne ki nga xam ne nag naafeq la mooy ki nga xam ne day wax ne gëm naa yàlla te fekk gëmut
day wurut rek su fekkee ne defe na bopp kenn lay war waaye boppam lay war am na bés boo xam ne sëriñ bi dafa dajale ñëpp ci njaareem bés booba bésu ajjuma la di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rajab mooy daan ci waxe wala ndey koor mooy ndey koor mooy rajab tawbal farli bés boobee sëriñ bi dajale leen ci bésu ajjuma boobee di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ca maamu koor wa ci atum telse si mooy junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent ci hijriya ci gàddaay yonent bi maanaam daal moo tolloog 1900 ba mu dajale ñëpp mu ànd ak ñoom julli ñaar rakka waxtu yor digal leen ne leen na ngeen fas yéene ci ñaar rakka ñi tuub gu sell bañ jullee ba noppi mu leen digal naa yéen ñëpp ngeen tuub gu sell ci waxtu wu ne ak saa su ne lu ngeen bëgg te mu jafe leen tuub leen jëm ci yàlla kon la ngeen ca mën a jot na ngeen ko bëgg lépp loo xam ne bëgg ngeen ko te mu jafe leen wut dal di gaaw dem ci yàlla te lu ngeen gis daal te nga xam ne mënu leen ko faj dem jël leen ci yàlla tuubaat suñ tubaab wax waaw te bu leen tooñ seen borom bu leen tooñante ci seen bopp ndax ku tooñ yàlla mooy la nga digal jëfoo ko la nga tere bàyyiwoo ko te yàlla moom boo ko bañee topp du ko wàññi dara te tooñ yàlla nag kon la muy indi mooy la nga jëf du ko nangu mu delloo la ko tooñ nit ñi nag ni ki jéem jëw ak di leen ŋàññi ci loo xam ne lii du ak yoon ak di leen a woyofal ak di rëy ci seen biir day waral la nga xam ne yow am nga ci lu baax ñu fa ko jox kookee lañu ayibal ñoom am nga lu baax fa yàlla boo amul lu baax fa yàlla ñu fa am nag lu bon fa dolloo la ci sa lu bon kon nag nit warta wax lu bon moroom ma war a ko def bu fi yéen sukuma fa tuuti yoon loolu nag ci arab ñu mu ko bindee moom sëñ bi mooy bismillahi rahmani rahim jamaa cheikhul xadim annaasa yawmal jumaati saamina wal ishrina min rajabil fardi sanata tisan wa saasina wa zalaasa mi'atu wa alf wa salla bihim rakatayni waqta duha fa amarahum bi an yanwi bihima tawbatan nusuha falamma faraga min as-salati qaala amartukum bi tawbatin nusuhi kulla waqtin wa saatin wa kullu ma raghibtum fihi wa asra alaykum fa tawbu ila barikum yusiluhu ilaykum kama tuhibbuna wa kullu ma raghibtum anhu wa lam taqdiru ala isharatihi ankum fa tawbu ila barikum yahlu baynakum wa baynahu bila mashaqqatin wa tuslimu rabbukum wa tusalimu fi anfusikum wa sulmu rabbi tarku imtithali amrihi wa iqtinamu nahyihi wallahu ghaniyyun wa sulmuhu yujibu raddal amri wal yasbi billahi ta'ala wa sawbul khalqi ka ghaibati khayrika wa sabbihi wa sabbihi min ghayri haqqi shar'iyyin wa khairun فإن سلمته يؤخذ له من حسناتك إن كانت عندك حسنات وإلا يؤخذ من زيادته لسيادك وأصل ذلك رؤيته بخيرك دون أيوبك ولا ترى كل ملام يؤوي بنفسه لكفته loolu nag mooy boo ko tënee kenn ku ne bu nekkee ci ay boppam yi ci xëy suba ngoon nekkoon dana dañ te ay weekend du ko tax waaye mooy bu fekkee ne awula ba nawet sax ba yëgal kenn la nga may loolu ci alxuraan mooy yan si ku ma afal si woon وعليكم بأن تتوبوا وتصلحوا بينكم وبين ما جاورتم من الوفراء والولاة والأصحاب حيث كنتم فإن شكاية الناس في نهاية تتولد من عدم التوبة والحاصل أن التوبة هي الجالية المسارات والرافعة عنكم المطرات فلا سيما التوبة يحل مولاكم إلى أحسن الأحوال وإنما وصيتكم هذا بر الجيران أي على جهتين ديغان تكتب képp koo xam ne yaa sam tool bi soo wootee tool bi bu baax ci man bul ñaayoo kenn bul xuloo kenn bul yegg kenn koo xam ne si bëggul koo ko yegg bu muy bóor bu muy baadaloo ankum fa tawbu ila baarikum yaxlu baynakum wa baynahu
بلا مشقة ولا تسلموا ربكم ولا تسالموا في أنفسكم وسلم الرب ترك امتثال أمره واقتناء نهيه والله غني وسلمه يوجب رد العمل والياس بالله تعالى وسلم الخلق كغيبة خيرك وسبه وسبه من غير حق شرعي وهو فخر فإن سلمته يؤخذ له من حسناتك إن كانت عندك حسنات وإلا يؤخذ من جهته لسيئاتك وأصل ذلك رؤية غيب خيرك دون أيوبك